faslun li ak teqale la fi taharati ci laab léegi mu jëm nag ci wàllu laab mooy set. laab googu nag mën naa nekk ci njàpp, mën naa nekk ci tiim, mën naa nekk ci sangu janaaba. ñetti façon laab yooyu moo am. laab nag melokaan la boo xam ne nit ki bu ko defee rek danañ ko may lépp loo xam ne dañ doon tere ku jàpp li def ko mën koo def, wala lépp loo xam ne nii laab bi caa nekk charte boo xasee laab léegi loolu dañoo may nga def ko. lu ma nekk julli wala lu ma nekk laal ab kaamil wala wër kaaba gi yooyu laab charte la ci, kon boo xasee laab dañ may nga mën a def yooyu. laab nag alxuraan indi na ko ndax nee na wa in kuntum junuban fattaharu, fekkee da ngeen a nekkee da ngeen a amee janaaba da ngeen laab da ngeen set. waxaat ne fa in lam tajidu maa an fatayammamu sa'idan tayyiban, bu ngeen amul ndox mu ngeen jàppe wala ngeen sangoot janaaba ngeen tiim. bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa tuqbalu salaatun bi gayri tahurin maanaam duñ nangu julli koo xam ne àndut ak laab. moo tax kon laab nekk farat. mu ne inna taharata naka laab la day naa fi ñun wajabat war na zikran ci alquran wa sunnatan ak sunna muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ijmaan ak dajeg borom xam-xam yi muy dëppoog borom xam-xam yi sabata sax na dina laabkat ab atteem mooy lu war la ndax alquran moo ko indi comme nañu ko waxee léegi ci aaya boobu wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen amee janaaba na ngeen laab. sunna muy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey indi na ko laa tuqbalu salaatun bi gayri tahuur. borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne laab lu war na. loolu nag moo tax taarikuha aji bàyyam moom laab bi gayri udrin ci lu dul ngànt wa oqi la loo xam ne xelloof na ko mooy xam nañ ko yuqtalu def na ko rey xaddan ci gëtën mooy reyu ku yoon moom ku def bakkaar bu wala tooñ bu rëy goo xam ne rey moo cay àtte bi kooku ñu rey moom la ñu wax ku ñu rey ci ak gëtën duuna kufrin ci lu dul reegu yéefar fa an xilaa xellul. nee na ki nga xam dafa bañ a laab te amul benn ngànt bu sariya nangu kooku ab àtte mooy dañ koy rey. buñ koy rey dañ koy rey comme koo xam dafa def comme ni ñu rey ku rey nit wala yu mel nga xam ne dañ nekkul ab yéefar waaye dafa def ab bakkaar boo xam ne rey moo ca war, tooñ boo xam rey ca war ñu rey ko. ki bàyyi laab te amul ngànt bi ñooy ab àtte dañ koy rey mais nag du nekk ab yéefar. idi salaatu ngir julli laa tatimmu du mat abadan faw illa biha ndare ci moom laab ba daa feeñ na wujubuha ak waram xataan ci lu dog. nee na julli du baax lu muy ma ànd ak laab dafa nekk charte ci julli gi bu fekkee ànd ak laab julli ko du baax. loolu moo tax laab nekk lu war, julli dafa nekk lu war te julli gi balaa muy mat da ngay laab kon laab day mujj nekk lu war.